yaa ngi association waa ànd taxawu ñu wér ñu ngi si terrain bi dox. La ilaha boo leen yóbboo rek boo leen traité ñu yóbbu. dëgg mooy Pape man la ñu wax fii démb saalon fii démb kooku moom boo ko joxoon mu xéwlu ba mu mat sangu ba set xoloon boo leen jëriñoo ci quoi da nga leen di jël yóbbu leen dara xel wala fu mel ni raffinerie yi suivre leen rek di leen fayal seen i kii traitement yi bu ko defee xam nga après dinañ mën a am li nga bëgg ci ñoom quoi parce que dañuy door a départ mais li ci seen famille yi ñoo dul am moyen yi ñu leen taxawoo quoi parce que xam nga jamono ni mu demee mooy loolu daal mais nag dara yàlla baax na tàmbali boo gis day métti tàmbali boo gis day métti trop voilà waaye xam naa
Ibrahima léegi yow andi batterie bi rek da nga jaay Mama Dar fu mel ni Mame Bamba léegi ki nga xam ne moom nee na day gas suuf rek lay def ci day liggéey war nañ ko boo topp tuuti rek billaahi moom foo ko dugal genre yooyu rek da nga leen di jël yóbbu leen donc loolu ko def ñu xamee xaalis non waaw ñoom affaire moom xaalis bokku ci xaalis bokku ci de lekk bokku xaalis non xaalis dafa am pouvoir xaalis moom xaw ma lan la ñu leen jaara wala dafa am pouvoir de xaalis moom xaw ma lan la mais xaalis si réew sama ak benn am feebaru xel benn buñ daan wàcc ñun di daw di fa jëkkante